Fawzeyni moom daanaka wenn way wusi na njëriñ la. wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. wa kullu man xadamani aw zaara képp koo xam ne liggéeyal na ma wala mu siyaare ma rek musal ko jéggal ko ay bakkaaram. wa kullu man abani aw maala ilaya farzuqhu hudan aw maala. mu ne wa kullu man ahabbani aw maala ilaya farzuqhu hudan képp koo xam ne sopp na ma wala mu jàng jëm ci man wërsëgal ko ak njub te njub lépp njub ci la lépp nag njëriñal tey ëllëg lépp ngi ci njub. wa kullu man satamani aw laama fahab lahu tawbatan wa silaama. wa kullu man satamani aw laama fahab lahu tawbatan wa silaama képp koo xam ne ngañ na ma wala mu yedd ma may ko tuub na tuub daal di mucc ca loola lépp. wa kullu ma zaadal lahu biha falyaqlib qalbahu ya rabbi ya. mu ne fa kullu man asaa ramnahu biya falyaqlib qalbahu ya rabbi ya képp koo xam ne ñaaw na ci man njort wëlbati ab xolam. waltakfini adaa jamii alaalamin waltafhim adaaya ya rabbi amin. waltakfini adaa jamii alaalamin waltakfihim adaaya ya rabbi amin. waaw mu ne nag mboolem bindee fegal ma seen lor te fegal leen sama lor. loolu moo doon sama xaal waaye alhamdulilah rabbil alamin. wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. wa kullu man abani aw maala ilaya farzuqhu hudan aw maala. wa kullu man satamani aw laama fahab lahu tawbatan wa silaama. wa kullu ma zaadal lahu biha falyaqlib qalbahu ya rabbi ya. waltakfini adaa jamii alaalamin waltafhim adaaya ya rabbi amin.